asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu ñu ngi nuyu mbokk yëpp xam naa xeer yu mel nii moom day tegtale ne rek doomu aadama yu bari dañuy wan ginnaaw jaamu yàlla tabaraka wa taala di jaamu ay nit te moo ne buñ delloo ci suratul fatiha ngay dégg borom bi di wax foofu naan iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in loolu jaam bi lan la ciy wax ci lu borom bi tabaraka wa taala wax ak moom delloo ko wax ji mooy jaam bi tey bu taxawoon di julli bu taree fatiha ba egg si ci iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in loolu mooy wax ne yàlla yow képp dong la ñuy jaamu te yow kese ci yow la ñuy sàkkoo ndimbal sàkku ndimbal googu ñuy sàkku ndimbal ci yàlla day dugalaale ngërëm maanaam ngërëmu yàlla ci jaam bi ndax yàlla képp moo yeyoo ñu jaamu ko waaye moom képp moo yeyoo ñu sàkku ndimbal ci moom waaye moom dongit mooy gërëm ndax yàlla bu fekkente ne da nga jaamu ko moom kese wéetal ko moom dong sàkku ndimbal ci moom képp moom dong ñaar yooyu bu la ko nangulee da lay gërëm moo tax doomu aadama yu bari ngay gis ñu wan ginnaaw yàlla nanguwuñ koo jaamu bàyyi julli bàyyi woor nanguwuñoo def tawxiid ci seeni xol xam ne bu ñuy waat ña ngay waat ci ay doomi aadama yu faatu wala ñuy waat ci ay garab wala ñuy waat ci ay dëkk foo leen fekk ñu ngi dox ci loo xam ne ngërëmal seen moromub jaam lañ cey wut doonte loolee ñuy wut ca jaam booba muy ay ngërëm yoon wa ñuy jaar pour jaam ba gërëm leen bokkut ak yoon wa yàlla rëdd ndax ñu bari ci nit ñi boo leen dee seetlu ñuy xër lool ci ay doomu aadama gërëm leen ñu di ko fésal di ko wax ca kaw soo leen seetloo da ngay gis ni ñoom duñ sawar ci dabu ngërëmu yàlla maanaam yow yàlla santaane nga xam ne mën nga caa amee ngërëmam tàmbalee ci di ko wéetal moom képp te mooy aaya bi ñu tëgg ci iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in nga xam ne yàlla képp dong ngay jaamu wala na'budu ghayrahu duñu jaamu kudul moom wa nasta'inu bihi te ci moom dong la ñu sàkku ndimbal duñ sàkku ndimbal ci keneen wala nasta'inu bi ghayrihi duñ sàkku ndimbal ci keneen ku dul yàlla yooyu yëpp tey bu ko doomu aadama ji jëlee wan ko ginnaaw nga xam ne boo ko xoolee ay waxam yëpp da ngay yëg ne moom ab doomu aadama ni moom lay topp ngir am ngërëmam moo tax nga dégg benn waaye naan la ba ma daanalee garab gaag ba ma daanalee kàdd gaag ba ma daanalee niimaaga te kàddu googu ngay ndamoo ni yaa ko daaneel kàddu googu moom du bokkaale maanaam kàddu gi ngay ndamoo ni yaa ko daaneel waxtu wi nga koy daaneel da nga koo tooñ dong daaneel ko mais kàddu gi moom du bokkaale yàlla amul genn kàddu ci kaw suuf goo xam ne dana bokkaale borom asamaan ak suuf kàddu yëpp ci tawxiid lañ judd ci tawxiid lañuy faatu kàddu yëpp nag garabu niimaa yi ngay gor it nag di ko gor di ko dajale di ko teg ñoom ñëpp ci tawxiid lañ judd ci tawxiid lañuy faatu garab yëpp amul genn garab goo xam ne danga ko fekk muy bokkaale kon su fekkente ne yow jaam bi da ngay bokkaale ba noppi not garab yooyu di leen daaneel loola day tegtale lu yéeme loo xam ne kenn xamul lu mu doon loolu nekk mbir moo xam ne mbir mu yéeme la moo tax garab yi ñu bari ci nit ñi dañ leen di tooñ da ngay fekk garab war koo gor war a tàmbalee ci bismillahi waaye nga bàyyi ko fa naan barkeb diw maanaam gore ko ci turub diw koo xam ne faat na bu yàgg nga xam ne booy xàcc semmiñ wari dóor da nga naan ci barkeb diw loolu ak tooñ la da ngaa tooñ yàlla tooñ garab gi
ndax lépp lu mën a doon ci kaw suuf rek boo cay jëfandiku ci baatu bismillah nga war a commencé waaye garab ga ngay gor moom ëpp ko doole moo tax nga fekk ko mu tege nga daaneel ko ci loo xam ne du yoon te bu ci des bu dul wàlluk jaamu yàlla gi aju ci loolu sax maanaam environnement bi ñuy dund nii nga xam ne ay garab ni mu amee solo ci am réew garab ñu xam science ci jàng wàllu garab xam nañ ni garab lu am solo la ci àdduna bi xeeti garab yi ñu am fii ci Sénégal yëpp garab gu ci nekk am na loo xam ne moom lay jariñ doomu aadama bi mu xam ko ak mu ñàkk koo xam am na ab mission boo xam ne moom la garab gi di dox ci kaw suuf daanaka yiñ ci xam yi ci gën a ndaw mooy jëmmi garab gi taxaw nii rek am ker soo sonnee dugg ci biir ker ga loolu rek lañ ci xam waaye garab gën naa yaatu loolu garab gën naa yaatu loolu tey masalan ku mel ni kàdd mi waa ji wax kàdd du am xob nawet kàdd moom noor rek lay naat noor su nawet jeexee su noor bi jeexee day bàyyi ay xobam yëpp ñu wadd mu daal di dese yaxub kase boo ko gisee nga yaakaar daa dee bu ko defee mu ni ñum mu noonu ak ay dégam ba nawet bi jeex bu nawet bi jeexee nag su ndox mi ajoo ñëwatul boo demee ba digg noor nga dem ci àll bi da ngay fekk kàddu yëpp naat saq lépp loolu kiimaanu yàlla la loolu baykat yi xam nañ ko maanaam kàddu nawet moom du ami xob kàddu moom nawet day bàyyi ay xobam def yaxi kase ak ay digam noonu weex tàll bokk na ci kéemaan yooyu tamit bu xiinee danga koy xamee ci kàddu yi maanaam boo nekkee ci àll bi di bay ba yàgg soo xoolee kàddu yëpp ànd maase weex tàll ci àll bi loolu day tegtal ne asamaan si ñuul na ndax bu asamaan si leeree jant bi génn weexaayu kàddu yi du feeñ waaye bu asamaan si ñuulee kukk jant bi muuru xiin wi di waaj a sàqi àll bépp day weex tàll ak kàdd yi da ngay gis ni mu weexe yëpp ànd maase weex parce que moment boobu benn xob du ci am yooyu baykat yi dañ koy xam dañ koy seetlu su noor jotee nag nga gis kàdd yëpp ànd sëq di ami doom kàddu yooyu ay jaamkatu yàlla lañu mag yoo xam ne dañuy wéetal yàlla ci guddi ak bëccëg kàddu yooyu dañoo am tawxiid duñ bokkaale yàlla lu toll ni bën puso guddeeg bëccëg suba ngoon dañuy sàbbal borom bi tabaaraka wa taala doomu aadama yi nag duñ ko dégg waaye dañuy sàbbal yàlla ñoom duñ mooy ndigalu yàlla yi tamit nag moo tax ñooñu boo leen fekkee ñu taxaw nga leen di gor di leen gore ci ay bokkaale loolu tooñ gu rëy la kon iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in loolu jaam bu ne doyul rek nga di ko jàng di ko romb di jàll waaye fexe ba jëfe ko ci say wax ak ci say jëf dana la dimbali sa lépp nekk tawxiid moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon jàngal Abdullah ibn Abbas radiyallahu anhuma ni ko bis boo demee bay laaj na nga laaj yàlla kase ida sa'alta fas'alillah sooy laaj daal laajal suñ borom képp laaj googu nag léeg-léeg nga dégg waa bidaa naan la waaw lan moo tax boo amee soxla ngay ñaan nit nangam ak nangam laaj bi yonent bi alayhi salaatu salaam di wax mooy laaj gu matale gi maanaam laaj sa léppi dund yàlla tabaaraka wa taala dong lañ ko war a defal fekk doomu aadama joo xam ne moo la ëpp alal nga bëgg a tabax sa kër ni ko may ma tonub ciment ma def ko ci sama kër gi mu yëkkati tonub ciment def la ko kooku danga koo laaj ci biir laaj gi ngay laaj yàlla tabaaraka wa taala ndax loolu ab sarax la bu jógee ci moom ñëw ci yow loolu jotewul ak dara ak bokkaale ndax ya war a daje pour nga laaj ko daje na
ki ngay laaj moom ci jëmmi boppam mi ngi présenté wu taxaw li nga koy laaj yor na ko mën na la koo jox yi tamit nag kon boo ko laajee mu jox la ko loola buntub tuyaaba bu ubbeeku la ci seen diggante te jamono jooju nga taxaw di ko laaj moom sa wasila la maanaam sa benn moyen la boo xam ne mën nga cee sukkandiku ci moom amee ci moom loo amul woon loolu nag wuute na ak tey nga fekk doomu aadama ju taxaw nga ne ko yow diw yokkal ma sama fan wi ki ngay laaj mi ngi présenté wu taxaw di la dégg waaye yokk aw fan daa nekkul ci loxoom maqaama jooju ci yàlla la ne kon ñaar yooyu gis nga ni ñaar yu niroo benn mbir la waaye wuute mbir ma ca des mooy ñaari jëmm yëpp ñu ngi taxaw kii nga ne ko may ma tonub ciment mu yëkkati ko may la ko ndax loolu moyen la dafa nekk ci buntub alal li nga koy laaj yor na ko am na ko wërsëg la bu ko yàlla jagleel mu tibb ca sarax la kon buntub tuyaaba day daal di ubbeeku foofu bokkut ak nag nga fekk nit ki mu taxaw nga ne ko yow diw ba mu dégg la nga ne ko yokkal ma sama fan wi kooku xam nga ni yaa ngi jël garaat yàlla di ko làkk di ko gàll kooku mënta yokk aw fan ndax loolee yàlla képp moo ko yeyoo moo ko jagoo te joxu ko keneen amul mel ni mbindeef mu mën a yokk aw fan kon su fekkee da ngaa jël la yàlla jagoo nga xam ne moom moo ko jagoo gàcc ko sa moromu doomu aadama ni ko defal ma nangam ji su boobaa buntu bokkaale day daal di ñëw ndax yaa ngi jël lu yàlla moom di ko jox sa moromu jaam maanaam yooyu il faut mu leer moo tax lëntalkat yi ñu ci baree bari dañuy jéem a pëtaxlu ci façon wax yu mel nii naan la gannaaw yàlla rek nga yaakaar yàlla rek nga wóolu soo amee soxla dis ko yàlla kase bul laaj kenn bul nangam bul kii fekk jamono bi ngay laaj nit ke la nga xam ne moom moyen la boo xam ne mën na la caa dimbali waxtu woowee yàlla nga jiital ca laaj ga nga xam nga ni yàlla moo ko wërsëgal kon yàlla mën na koo yenkiwal moom ak mbaax mu tibb ca wërsëg woowee ko yàlla wërsëgal jox la ca mu nekk buntu tuyaaba bokkut ak nag nga ñëwoon nag ci nit ki di ko laaj ngir mu yokkal la saw fan nga xam ne loolu moom yàlla tegu ko ci benn loxol jaam moo ko téyel boppam an yooyu il faut ñu xàmmee ko ndaka noonu yi tamit doomu aadama booy dimbandiku da ngay dimbandiku ci yàlla maanaam yàlla rek moom moo yayoo ñu sàkku ndimbal ci moom yàlla dong nag moo tax boo déggee gaa yi biddaa yi naan waaw diw ba ma gërëmee ba ma ko goralee juróom benn garab ya mu gërëm ma maanaam gor juróom benn garab nga gor ko jàpp ni mën nga cee amee ngërëmal benn waay am boo nekkee ci ay biddaa wan ginnaaw jaamu yàlla tabaraka wa taala yi waroon a rëy ci say bët danga koy tuutal waaye jël yoo xam du dara nga di ko réel waaw muy lu yéeme doomu aadama joo xam ne yi waroon a rëy ci say bët maanaam tawxiid kennal yàlla subhanahu wa taala di ko jaamu moom képp di torox lu jëm ci moom di ko wéetal guddi ak bëccëg nga mën a wan ginnaaw loolu lépp réetul ci say bët salawaatul xams nga war koo taxawal ba keroog faatu di ñëw woor weeru koor joxe azaka ci sa alal di saraxe di jokk mbokk di xeeñtoo dem Makka yii yëpp nga attan koo wan ginnaaw dara réetu ci say bët jàngum alquran noonu waaye lépp da nga koy boole sànni ca sa gannaaw léegi daal li rëy ci say bët mooy gori garab waaw ba ma daanalee juróom benn kàddak ba ma goree niimaaye yett kook ba ma daanalee guy gaak ba ma trombee ngiis ga daaneel kook yooyu mooy rëy ci say bët léegi nga xam ne yow sa léppi àdduna foofu nga ko bëgg a gaare
jàpp ni gor garab yooyu ngay gor maanaam ci ngay amee ngërëmu waaj maanaam benn waay waaw am sa mbir yëpp ngërëmu benn waay ba ma goree garab ya waaja daal di may gërëm ba ma goree garab ya subhanallah moo tax doomu aadama bi dafa war a xam bu baax a baax a baax ni yàlla subhanahu wa taala dong ci moom la ñu sàkkoo ndimbal moo tax sa léppi dund danga ko war a jox yàlla moo tax baat bii di laa ilaha illa allah jaam ñëpp ko war a xam kalimatu tawxid buñ ko xamee ba noppi jëfandikoo ko nag maanaam di ko dund ndax boo xamee lan mooy laa ilaha illa allah ak gëm ko sax ci di ko dund yu baree bari daga ci génn bu fekkee yaa nga ca woon soo ca nekkul woon it doo ca tàbbi moo tax yàlla ni woon yonente bi alayhi salaatu wasalaam faalam annahu laa ilaha illa allah wastaghfir li dambik da nga xam dëgg-dëgg lan mooy laa ilaha illa allah da nga ko xam maanaam xam gi dalay amal njariñ ndax di nga mën a xam fan ngay teg sa tànk laa ilaha gi nga mooy nga dàq lépp loo xam ne du yàlla waaw lépp loo xam ne du yàlla loo xam ne dañ koo bëgg a teg sa kanam pour nga jaamu ko ndax lépp lu la tee jaamu yàlla rek loola mën naa dugal ak yàlla ci yow am lépp lu la tee jaamu yàlla loolu il faut ñu bàyyi ko xel doomu aadama ji doo topp sa bakkan topp say bànneex ba bàyyi jaamu yàlla subhanahu wa taala boo bàyyee jaamu yàlla la tax nga bàyyi jaamu yàlla ba mu teelaa jaamu yàlla loolu mooy sa yàlla loolu nañ ko bàyyi xel bu baax illa allahu na nga daal di saxal yàlla yi kase yàlla subhanahu wa taala képp moom dong di ko jaamu moom képp te di ko wéetal te yaakaar ko tey diglu ay ndigalam di bàyyi ay tereem moo tax kàddug laa ilaha illa allahu googu jaam ñëpp ko war a xam mooy kalimatu tawxid ñu bari da nga leen di dégg ñuy sikkar baat bi laa ilaha illa allah jurul jeex te leen ñu takki rajo nit ñi war a nelaw duñ nelaw laa ilaha illa allah laa ilaha illa allah ne ci mbedd yi am na ci ñoo xam ne sax dañu yor seeni ndënd waaw di ko sikkar loolu li leen koy yóbbee mooy ñàkk a xam baat bi waaw xamuñu ko ilmiyan ñu ngi koy wax nii rek baat bi day baat boo xam ne mooy baat bi ngànk asamaan ak suuf laa ilaha illa allah ci la lépp taxawee laa ilaha illa allah gii yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na bu jaam bi faatoo fekk moom la mujjee wax kooku day dem aljanna yal nañ ko yàlla defal mooy kàddu tawxiid gi gën a dëgër gën a wóor mooy taqale diggante dëgg ak fen waaye li tax léegi nga gis jullit ñu bari feebar ba yegg ci di ko wax te mënuñoo julli mënuñoo woor mënuñoo jàngal Alxuraan mënuñoo bàyyi lu xaraam mënuñoo sax ci lu dagan parce que jàngaluñ leen ko dañ koo capté nii ci seeni xel man ko ci seeni làmmiñ rek def ko slogan nga xam ne groupe boo gis ci groupe yi amul maanaam duñ ñàkk luñ jàpp groupe boo gis rek ak phénomène bu mu mën a doon ak stratégie buñ mën di doxee ci xeeti groupe yi nga gis ci groupe kuréeli jullit ñi faaw ñu am benn slogan bu ñuy doxee loolu natiiru nit moo mel noonu doomu aadama yu dajaloo rek il faut ñu nekk ci benn mbir di ca wax wala ñu di ko def loolu moom dundug doomu aadama moo mel noonu nit mënta toog ak loxoy kaseem noonu ci dundam yëpp deful dara waxul dara moo tax ab groupe fu ñu daje rek boo leen xoolee di nga gis ñu nekk ci benn mbir topp mbir mooma wala ñu nekk ci benn wax topp wax jooja moo xam wax ja nag lu baax la wala baaxut moo xam mbir ma baax na wala baaxut moo tax kuréel yi nga xam ne xam nañ leen fii ci Sénégal léegi ñu nekk ay kuréel yu bees nekk ay kuréel yu biddaa ñu ci bari dañu yor baat bi di ko tëgg di ko way léeg-léeg
ñu ciy boole sax leneen lu gën a yées tëgg ak way waaye dëgg-dëgg xam baat bi day tax nga xam yàlla day tax nga xam lislaam day tax nga xam sab yonante alayhi salaatu wassalaam baat bi baat la boo xam ne day sellal diine ñeel yàlla tabaraka wa taala kase te day tax nga kennal yàlla boo ko xamee dëgg-dëgg baat bi boo ko xamee dootoo mën a bokkaale yàlla dootoo ko mën ndax baat bi day dàq bokkaale saxal tawxiid su fekkee xam nga baat bi dëgg-dëgg baatub laa ilaha illallah day tax nga nekk nit koo xam ne ngay mën a teewal ak toroxlu ci sab xol ñeel yàlla tabaraka wa taala ci wax ak jëf nag naka noonu booy ñaan da ngay xam ni yàlla dong képp lañ war a ñaan amul keneen kuñ war a ñaan ku dul yàlla comme ni ko waa bidaa di defee yàlla nañu diw nangam yàlla nañu diw nangam te fekk kooko ñuy wax sax xamul ni ñoom yàlla bind na leen te leen gis ci waa bidaa ñu taxaw songu ab liggéey ba liggéey ba pare am ca ku jël kàddu naan seen liggéey bii day diw gis na ko yàlla na leen diw fay yàlla na leen diw làq fa yàq yeggul yàlla na leen diw gërëm te diw moomee ñuy wax naan yàlla na leen gërëm ak yàlla na leen làq fa yàq yeggul ak ñoom laata ñoo ñëw kaw suuf diw faatu na nga xam ni diw xamul ni yàlla bind na leen ñoom xam loolu moo gën a garaaw ci ñaan koo xam ne xamul ni yàlla bind na la laata ngaa juddu moom faatu na waaw fekkantewu leen sax ci kaw suuf nga bëgg a gaare nag ci ay mbiram naan yàlla na la gërëm ak yàlla na la fay ak yàlla na yokk saw fan ak yàlla na la tabal àjjana te ki ngay ñaan noonu di tudd aw turam moom xamul ni yàlla bind na la yow yëgul ni yàlla bind na la yëgu ko bu ngeen daje woon yowmal qiyaam mënut a jaar ci saw tur xamu la bu ngeen rombante yowmal qiyaam nii du la xam te du am fitu sax wax ak yow fitu wax ak yow dong du ko am kooku nag nga bëgg a jël ngërëm nag làq ko ci moom wala nga bëgg a jël àjjana teg ko ci ay loxoom lu garaaw la ndaka noonu mbooleem li laa ilaha illallah jagoo jaam bi da ko war a xam ndiki lu mel ni yaakaar lu mel ni ragal nga xam ni yaakaar ak ragal jaam bi rek lañ ko war a yàlla rek lañ ko war a def yàlla subhaanahu wa taala jaam bi dafa war a taxaw ci diggante alxawf war raja diggante ragal ak yaakaar jaam bi foofu la war a taxaw naka noonu rendi maanaam booy rendi ab gàtt wala njanaaw wala beneen xeetu mbindeef bu ñu war a mën a lekk rek bu dagan boo koy rendi danga koy rendi te yàlla tax bu ko rendil ay xërëm bu ko rendil ay tuur bu ko rendil ay xamb bu ko rendil ak ëkk waaye rendi ko lillahi taala ndax yàlla rek moo am maqaama ñu tuural ko deret moo tax deret ji ñuy tuur yépp dañ ko war a tuur ci lu neex yàlla deret du loo xam ne rek da ngay ñëw di ko tuur ci ay maali foro wala di ko tuur ci ay bokkaaleeg ay biddaa déedéet deret dañ ko war a tuur ci lu neex yàlla subhanahu wa taala ndaka noonu ak yeneen yu bari tamit ci xeeti jaamu yàlla yi yu bari comme li ma doon wax léegi gori garab gor garab day dugg ci buntu jaamu yàlla ndax garab gi nga fekk mu naat di amal njariñ environnement bi amal njariñ nit ñi amal njariñ bàyyima yi garab googu waroo ñëw rek dagg ko noonu ci maali foro mu jeex waxuma laa nag ngay bokkaale boo koy dagg garab googu da nga koo war a dagg ci ak jaamu yàlla da ngaa war a xam ni lii may dagg kat illa bii moo tax ma di ko dagg maanaam lii dafa am lu ko sabab waaye nag nga commencé ko ci jaamu yàlla nga xam ni boo ca tuddee turu yàlla léegi day doon ak jaamu yàlla waaye doo ñëw rek gor garab gi noonu yàq environnement bi ci sa bànneexe bakkan wala ci ndigalu jenn waaye rek di tëb di yàq bu ñu waxee nga naan am naa ngërëmam ndax maa ko daaneelal juróom benn kàddu kon doomu aadama yi dañoo war a xam ne mboolem xeeti jaamu yàlla yépp nag
moo xam julli la moo xam woor ak yeneen xeeti jaamu yàlla yi azaka dem Makka takk soxna jokk mbokk julli guddi naafila saraxe lu mën a doon nag laa wax lu mën a doon day tegu ci kaw tawxid doomu aadama su amul tawxid ay jëfam day yàqu loolu jullit ñi dañ ko war a xam ñaata junni sénégalais tey ngay gis ñu taxaw di bokkaale te waxtu woowee ñuy bokkaale ñu ngi sonn ci ab liggéey boo xam ne ñaga ca di bayi tool ak di balay mbedd ak di tabax ay jàkkaak di tabax ay daara lu ne ñu def ko yëkkati seen alal di ko joxe léeg-léeg da ngay gis ñoo xam ne mën nañoo dajale 300 millions ci ay nit ñoo xam ne dañuy góorgóorlu def ko ci saako wala wëlis indi ko ci kanamu jenn waaye jox ko ni ko ñoo la ko jox te waxtu woowa ñuy def loola ña ngay bokkaale xanaa dégguñu aaya bi yàlla naan wala qad uxiya ilayka wa ila alladina min qablika la in ashrakta la yaxbatanna amaluka wala takunanna min alxaasirin maanaam nit ñi dañoo war a xam ne yàlla daa dogul boppam ne képp koo xam ne yaa ngi koy bokkaale sa jëf day yàqu loola da ko démarré ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo tax mu ne ko wax yu nañ la aleykum salaam wa rahmatullah ñoo fi rek wax yu nañ la ci lañu wax yu woon ñala fi jiitu woon te mooy lislaam daan ni ko xamal ni soo ma bokkaalee sa jëf yëpp day mab yonent bi la doon waxal de la in ashrakta la yaxbatanna amaluka soo ma bokkaalee sa jëf yëpp day mab kon lan ngay dégg ci loolu mooy bokkaalekat yi dañuy jëf xool ko rek ci Sénégal gi ñaata nit ngay gis tey ñuy bàyyi seen temps dugg ci oto yi dem dëkk ak dëkk di liggéeyal nit di sonn di financer seeni temps di financer seeni alal waaye waxtu woowa loola ñuy financer day mujj nekk poussière naaw lu ko waral mooy bokkaale ga maanaam bokkaale ga mooy mabbu jëf ja te bu yowmal qiyaamee duñ mën a fayeeku ndax dañoo yóbbaale bokkaale moo tax yonente bi alayhi salaatu wasalaam nee na woon képp koo xam ne faatu nga ba pare fekk da nga yóbbaale bokkaale nee na da ngay dugg sawara yal nunu yàlla musal ci bokkaale moo tax yàlla ni wala takunanna min alxaasirin yowmal qiyaam buñ dekkee dañuy perte kenn du leen mën a rammu yàlla du leen baal du leen xool bu yërmande du leen jéggal du wax ak ñoom wax ju neex lu tax mooy dañoo faatuwaale bokkaale te bokkaale borom bi dañu innahu man yushrik billahi faqad harrama allahu alayhi aljannata wa ma'waahu nnaar wa ma lidzalimina min ansaar borom bi tabaraka wa taala nee na na ngeen xam ni képp koo xam ni bokkaale nga yàlla képp ku bokkaale yàlla nee na soo ñëwee yowmal qiyaam yàlla day xaraamal ci saw yaram aljana laa ilaha illa allah yàlla day xaraamal ci saw yaram aljana xool leen yàlla ni mu bare yërmande yàlla ni mu baaxe ni mu bëgge jaam bi ni mu bare sutura yàlla tabaraka wa taala ni mu lewete nga xam ne alxafaar mooy jéggalaatekat bu mag bi ku tuub yàlla nangul la soog tuub doomu aadama sax yàlla dana ko nangul tuubam bala fay amaat 24 heures faatu dem àjjana yàlla mu bari yërmande moom moo dogul boppam ne ki bokkaale ba faatu ca loola su ñëwee àllaaxira damay xaraamal ci moom aljana maanaam du fa dugg sawara mooy doon wàccu waayam te kenn du ko mën a dimbali maanaam kenn du ko mën a rammu kenn du ko mën a jëral benn intervention te kenn du ko faale malaaka yi duñ ko xool bu yërmande duñ ko ñaanal duñ ko jëlal intervention te bu waxee ak yàlla du ko tontu wax ju neex yaa ngi dégg yàlla ci alquran muy wax ixsa'u fiha wala tukallimun sax leen foofu béel leen foofu te bu leen wax ak man xoolal waxin wu dëgër woowu yàlla di ko wax ab jaam
ixsa'u fiha wala tukallimun waaw màggat leen foofu yàqu leen fa sax leen fa maxee leen foofu bu leen wax ak man bu leen wax ak man yàlla bu demee ba naan jaam bi bul wax ak man wala tukallimun bu leen wax ak man xam loolu diis na li ko waral mooy bokkaale mooy sax mooy tax doomu aadama ji sax ci sawar dok bokkaale nag suñ la ko doon jox benn exemple lu yomba comprendre la pour nga mën koo bàyyi yow mi koy def imaginel yow mi nga xam ne da ngaa takk soxna def li la war ci moom mu ñëw ci kër gi saa yu guddi jotee ba mu war a jàll ci sa ginnaaw mu bàyyi la fa dem ci bopp koñ bi fanaanoo fa ak benn waay te buy dem kat dalay tàggu danaan la maa ngi fanaanu jeegu waa jële te waa ji du jëkkëram yow yaay jëkkëram loolu ndax di nga ko mën a muñaale ci biir kër gi di ko dund tontu ba mooy déedéet loolu moom ndaw si lam cay jëlee li ci gën a tuuti mooy wàcc ko mu ñibbi bu amul sax nga rey ko noonu ngeen maanaam nga mën a ñàkk a supporter loolu nga xam ni moom mënoo koo supporter moom jigéen joo xam da nga koo takk ba noppi mu lay bokkaaleeg beneen waay di dem di jox boppam benn waay boo xam ne nëbbatuwul danaan la kee laay joxe sama bopp dem fanaanoog moom jox boppam waa ji fanaanoog moom ba bët set mu xëy ñëwaat ci kër gi est-ce que loolu mën nga koo supporter mënoo koo supporter tontu ba mooy déedéet loolu genn góor mënu koo supporter waxuma la ak borom asamaan ak suuf mi nga xam ne nag moom asamaan moom suuf moom jaam ñi doon yàlla moom képp sàkk li fi nekk lépp nga di doo ko jaamu yow da ngay jël sa morom mu jaam teg ko ci sa digganteeg moom di jaamu kooku bu yàlla ne jullil nga ne man du ma julli lu tax nga ne diw sàngam moo ma ko teggil bu yàlla ne woor nga ne ko man du ma woor lu tax diw sàngam moo ma ko teggil dem màkka nga ne du ma dem màkka lu tax diw sàngam moo ma ko teggil roy leen yonent bi alayhi salaatu salaam nga ne du ma ko roy lu tax nga ne diwoo ma doy diw laay roy naar yi am nañ seen yonent ñun am nañ sunu yonent maanaam jafe-jafe yi nekk ci société bi exemple boobu pour leer la ngir nga mën a comprendre lan mooy bokkaale fi la mbir moomu di toll soxna si la bàyyi dem jox boppam benn waay maanaam loolu fi mu lay toll ak ni muy diise ci yow nu ko raw la bokkaale borom asamaan ak suuf di diise ci yàlla nu ko raw nag yàlla li mu gën a bañ ci kaw suuf mooy bokkaale moo tax du ko baale innahu man yushrik billahi faqad harrama allahu alayhi aljanna wa ma'waahu nnaar wa ma lizalimina min ansar loolu la yàlla wax du baale bakkaaru bokkaale ki ko faatuwaale du dugg aljanna yàlla nee na damay xaraamal ci moom aljanna du fa dem xoolal aljanna ni mu neexe ak ni koy yàlla yéenee jaam ñi ba pare ni jëfandikoo baatub xaraam maanaam ni damay xaraamal yàpp nit ki ci aljanna faqad xarama allahu akbar te dëgg damay xaraamal ci moom aljanna du fa dugg alayhi aljanna ba pare nag daal lay adressé fa nga jëm ni la wa ma'waahu naar sa wàccuwaay mooy sawara jox la sa adresse carrément mu leer xaraamal na ci yow àjjana waaye nag jox la sa adresse sa identification fa nga jëm ni la fa wa ma'waahu naar ba pare nag maanaam tëj mbooleem buntu ndimbali ni la wa maa lizzaalimiina min ansaar mbooleem buntu ndimbali yi nga yaakaaroon yonent buy ram ak koor guy ram ak alxuraan juy ram ak jëf yu baax yi ram ak lépp mu tëj ko wa maa lizzaalimiina min ansaar amul mel ni ndimbal mu mën a bàyyi ko ci ñi nga xam ne dañuy ram ñëw ci yow kenn du la ram mais loolu c'est grave kon bokkaale nañ ci bàyyi xel te moytu ko daray àdduna jaru ko yàlla nañu borom bi tabaaraka wa taala wërsëgal tawxiid ndax ci la lépp di baaxee wallahu a'la wa a'lam wa jazakumullahu xayran